أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk jullit yi di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq di leen bal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi ñaan borom bi bale du suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb diitu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci téere bi ñu miina ànde semaine bu nekk muy Matnul Asmawi mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak ñaar waaye ñu ngi doore ci fukkeelu xët ak juróom-ñett ñi ngi nekk ci kon 12e leçon waaye nekk ci 18e page tey nag borom téere bi dafay indi lim daan indi lépp am solo waaye tey dafay indi leneen lu ama am solo te mooy lu ñuy tuddee ay farata ci julli faratay julli tey moom lay jàngale nee na baabun kon ab bunta ngoog buy jàngale wala aw baabu faraidi solaati maanaam buntu bi mooy jàngale ay faratay julli yëmul ci farata yi wa sunaniha di jàngale waale sunna yi wa fadailiha di jàngale waale ngëneel yi wa makruhatiha di jàngale waale yi ñu sib mbokk buntu bu am solo la nag maam borom Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ci téereem bu ñuy wax tadawudu sixaar ni yii ku julli ba noppi ñu laaj la ko te xàmmee woo leen mu ne sa julli baaxul loolu la wax de loolu la wax nga julli ba sëlmal ñu laaj la waaye julli gi lan mooy farata yi mënoo koo wax lan mooy sunna yi mënoo koo wax xàmmewoo farata yi ak sunna ya leen sa julli baaxul ci tëdawul waaw donte wax ja ba mu koy daaneel wax na ni am na lenn yu boroom xam-xam yi wax ni sax lii ak xuppe la waaye lu mën a xew dana màtteeg du màtte bul jox sa loxo yow jéem koo xam rek comme xam ngi jafewul nee na fa am ma dafa lim farata yi lim sunna yi lim ngëneeli lim yi ñu sib waaw mu commencé ci farata yi mu ne fa amma faraidu salaati ndaal faratay julli yi maanaam faratay julli yi moom fa salaasata ashara fukk lañu ak ñett li ma daan wax nag danga dem ci benn téere mun la fukk lañu ak juróom waaw bu mu tax nga ni kii da cee daa bàyyi benn déedéet kii bàyyiwul benn ki ni fukk ak ñett yi bàyyiwul benn kani fukk ak juróom yi li kii indi rek la indi li ciy wuute rek mooy ni ñuy compter mooy wuute danañ la jox misaal ci commencement bi rek tey bu ne dana ko tudd léegi dana tudd ni kàbbar armal taxaw ni allahu akbar kàbbar bi ngay duggee ci julli gi loolu farata la mais danaan la taxawaay bi ngay taxaw ni allahu akbar kàbbar armal taxawaay boobu tam farata la ni la jàng faatiha farata la waaye taxaw gi ngay taxawit di jàng faatiha farata la maanaam mu indi foofu ñaari taxawaay yoo xam ne benn taxawaay la léegi kiy wàññi bu dee ki nga xam ne borom téere bi dafa jël taxawaayu kàbbaru armal def ko taxawaayu jàng faatiha def ko taxawaay boobaa danaan la ñaari farataa ngi noonu am koo xam ne nag dafay ñëw taxawaayu kàbbaru armal beeg taxawaayu jàng faatiha comme benn taxawaay la dara doxu seen diggante mu compter ko ni benn farataa ngi noonu yu mel noonu mooy waral nga gis ci wàññi bi muy ëppante waaw ñi jàng miraas buñ demee ci Kawkabul Munir Cheikh Sidi Hadj Malick wax na fa lu mel noonu xam nga maanaam ñii lim dañuy wax ne dafa am juróom ñoo xam ne kenn mën leen a génnee ci miraas foo leen fekkee ci miraas moom na la wóor ni dinañ doon lu mel ni rakk man nga ko fekk ci miraas génnee ko
lu mel ni maam mën nga koo fekk ci miraas génnee ko lu mel ni sët mën nga koo fekk ci miraas génnee ko ne ko doo doon bëri na ñoo mën a fekk ci miraas génnee leen mu ne waaye dafa am juróom ñoo xam ni foo leen fekkee ci miraas bay boo nga noppalu munoo wax a wax a wax ba génnee leen waaw kon kenn du leen yiir laa bëgg a wax bu benn mawaani shar'i yi bu leen benn tënkul kenn mën leen a dàq waaw buñ koy lim nag dañ naan kooku nday la ak baay ak lu mel ni jëkkër ak soxna ak doom loolu juróom la waaw si yaay maag ba mu koy lim moom dafa lim juróom benn waaw ndax daf ni kala baayu ummahaati zawjayni wal baniina wal banaati dafa ni jëlal nday ak baay nga jël jëkkër jël soxna borom kër jël soxna jël doom ju góor ak ju jigéen jël doom ju góor ak doom ju jigéen benn bu ne mu lim ko te kee ñee dañuy lim ni doom rek boo nee doom rek bu ko defee muy juróom waaye boo nee doom yu góor yi tourné ni ak doom yu jigéen yi bu boobaa muy juróom benn kon ci limin bi la waaye ñoo bokk lu ñu wax mu ne mu loolu tax mu ne kon fa amma faraidu salaati ndaal faratay julli fa salaasata ashara fukk lañu ak ñett bi ci njëkk an niyatu yéene wa takbiratul ihraam ak kabbaru armal mooy kabbar bi nga dugge ci julli gi kon julli comme ni mu amee woon ci yëpp yéene ja farata la kële wax nag wan wi salaatan bayna hamdatin wara fa nga kabbare ni allahu akbar nee na foofu la yéene ja di dugge waaw wa takbiratul ihraam ak kabbaru armal waaw daañ jàng ñaari armal benn baa ngi nii armal mooy dugg ci julli beneen armal ba mooy dugg ci aj waaw kay booy bëgg a aj la ngay def armal la tudd booy dugg ci julli la ngay def armal la tudd wala mu ne wa takbiratul ihram ak kabbaru armal wala qiyaamu laha ak taxawaay ba ngay taxaw di kabbaru armal loolu laa doon wax léegi wa qiraatul fatiha te jàng fatiha farata la de jàng fatiha farata la kon kuy julli da ngay jàng fatiha bu dee mazhab Maalik nag buñ la jiitee imam man na jàngal na la fatiha waaw bu boobaa du nekk obligatoire yow ngay jàng fatiha waaw kon man ngaa topp ci gannaaw imam mun la bu dee la muy wax yaa ngi koy dégg nga déglu ko mu ëpp bi yool ngay jàng nga déglu ko imam jàng fatiha jooju di sa fatiha waaw wal xiyaamu laha ak taxawaay ba nit ki di taxaw di jàng fatiha taxawaay boobee farata la waaw kon nit ki du toog di jàng fatiha boo demee Cheikh Khalil nag dana la jàngal ki nga xam ne moom mënta taxaw waaw mënula taxaw maanaam diir bi muy jàng fatiha mënu koo taxaw waaw kooku dafay kàbbar toog jàng fatiha jóg taxaw rukkon allahu akbar mu ngi noonu taxawaay ba daat koy wàcc waaye nag mën naa jóg taxaw mën naa rukkon mais taxawaay diir boobu la mënul bu boobaa dafay taxaw kàbbar toog jàng fatiha ba mu jeex mu jóg taxaw rukkon waaw wal xiyaamu laha kon taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha kooku farata la waaw borom Laxdari nag ngay jàngale woon na position yi nga xam ne moom la ñuy jullee commencé ci taxaw bañ a wéeru taxaw wéeru toog bañ a wéeru toog wéeru tëdde côté ndeyjoor tëdde côté càmmoñ jaaxaan waaw muy juróom-ñaari kii yooyu mu jàngale woon mu dellu ni war ko ak rukkon farata la waaw sëgg jàpp sa yuwam jàng fatiha ba mu jeex nga teg caw saar wala nga teg ca ab aaya sëgg jàpp sa yuwam rukkon waaw wax la ngay wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi lim ba nga koy wax juróom-ñaar wala lu këpp ñett waaw sëñ ba ni bool topp mukk ci gannaaw koo xam ne du ko wax lu mat ñetti yoon mënoo ko fee wax ñetti yoon nee na boo toppee ci imam boo xam ne bu jàppee ay wóomam mënoo faa def sa tasbihat yooyu mënoo koo def ñetti yoon bum la jiiteeti cey waaw moo wa sujuudu ak dafa ni war rukon ak rukon farata la war rafu minu ak yëkkatiku ca rukon kon kookot am na ñoo xam ne daanaka duñ yëkkatiku dañ yëngatu rek jàll waaye rukon siggi rukon wa sujuudu ak sujjoot it farata la waaw sujjoot farata la teg sa jë si suuf tegaale sa bakkan teg say tënk tegaale say bëti óom teg say cati ndëggu loolee mooy sujjootu jë booba nag farata la moo tax mu ne sujuudu ak sujjoot farata la waaye war rafu minu ak yëkkatiku ca sujjoot ba farata la wal juluusu ak toogaay ba ban toogaay mu ni
minal jalsatil axirati bay tukkee ca toogaay bu mujj ba bi qadri salaami teg ca kem sëlmal ba mooy la tolloog sëlmal ba diggante bi kii sëlmal naan assalaamu aleykum toogaay boobu mu toog toogaay ba farata la kon kenn amul sañ-sañu julli ba sa julli jeex nga jóg taxaw ni assalaamu aleykum bu boobaa bàyyi nga farata ca suuf farata ja nga bàyyi mooy lan mooy toogaay ba danga waroon a toog doog ni assalaamu aleykum mu ne wasalaamu ak sëlmal ba ci boppam assalaamu aleykum ji ngay wax moom it farata la waaw assalaamu aleykum ja farata la waaw assalaamu aleykum bii jëkk a génn ci sa làmmiñ ba nga jullee ba julli gi jeex booba farata la waaye nag mu nekk al muarraf ba ñu maarifaale waa naxaw yaa ngi noonu ba ñu maarifaale bil alifi ci alif wala mi ak laam mooy assalaamu aleykum xam nga assalaamu aleykum amul alif ak laam kooku du maarifa nakira la waaw masalan dafa am lu ñu tuddee maarifa ak lu ñu tuddee nakira waaw ñaare baat bi nga xam ne moom nga fekk bu ñu tuddee dara boole ca alif ak laam loolu mooy maarifa lu mel ni téere bii buñ ne alkitaab mu am alif ak laam loolu mooy maarifa alkitaab mu am alif ak laam waaw kooku dañ ko maarifaal waaw alkitaab waaw buñ ne kitaabun muy ab téere rek waaw kooku nakira la mën naa nekk téere bu mu mën a doon waaw mën naa nekk téere bu ne mën naa nekk téere bu ne waaye alkitaab moom téere bii la alkitaab wala almisaal ndeysaan ma ne wasalaamu ak sëlmal al muarrafu ba ñu maarifaale bil alif wala muy assalaamu aleykum jooja da ngay jëkk a génne joojee farata la watuma niinatu ak sax mooy ak tekk julli boo koy def lépp loo def dafa laaj nga ni fa tekk ja lu mu tuuti tuuti faaw mu amuk tekk waaye cuut ca pet amul benn yoon dal tumaaniina amul loolee boo ko defee bàyyi nga farata rukkoon rek siggi kenn mun la wax diggante bi nga dal ci rukkoon bi su jóor rek siggi kenn mun laa wax diggante bi nga dal loolu bàyyi farata la kon faaw nga amuk tekk boo taxawee nga ni tekk boo rukkoon nga ni tekk boo su jóotee nga ni tekk boo toogee nga ni tekk loo def rek xaana al aan waqtu salaa ci yi da nee na julli jot na waaw kay waaye ñu ngi daaneel waaw tekk joojee ngay def tekk loolee farata la mu ni wal i'tidaalu ak yamooga nag yamoogaat farata la bokk yi foofu la farata yi yam moom fukk ak ñett yim lim foofu la yem yamooga mooy lan boo taxawee nga bañ a wengalu boo rukkoo nga bañ a dóoxlu bañ a xoggalikoo itam maase looy def rek ku la gis na fekk na la gis nga ni rojji waaw yamoo i'tidaal nga daal di yamoo mbokk yi lii moo nekk fukki farata ak ñett yi nga xam ne mooy farata yi julli yi yàlla na borom bi jalla jalaalu wa kamal bi defal ñu dégg topp lépp lu ci leer jàpp nga yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uuzu billahi mina shaytaani rajim mbokk yi waaw ñu ngi noonu ñu ngi ci téere bi ñuy wax Asmaawiyu ñu ngi ci fukkeelu bind bi ak ñaar waaye ñu ngi ci fukkeelu xët ak juróom-ñett nee na baabun li bunt la buy jàngale baabu faraa'idi salaati buntu faratay julli wa sunaniha ak sunnaam wa fadaa'iliha ak ngëneelam wa makruhaatiha ak ñu sib fa amma faraa'idu salaati ndaal faratay julli fa salaasata ashara fukk lañu ak ñett an niyatu yéene wa takbiratul ihraami ak kabaru armal ba wal xiyaamu laha ak taxawaay ba ngeen kabaru armal ba wa xiraatul fatihati ak jàng fatiha moom it farata la wal xiyaamu laha ak taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha
wa rukon ak rukon farata la wa rafu minhu ak yëkkatiku ca rukon ba farata la wa sujud ak sujud farata la wa rafu minhu ak yëkkatiku ca sujud ba farata la wal julus ak toogaay ba farata la minal jalsatil axirati ca toogaay bu mujj ba bi qadri salaami ca kem sëlmal ba maanaam ba nga naan assalaamu aleykum wa salaamu ak sëlmal al muarrafu ba ñu maarifaale bil alifi ci alif wallaam bil alif wallaami wa tumaninatu ak tekk mooy ak sax wal i'tidaalu ak yamoo mbokk yi lii mooy fukki farata ak ñett yi borom asmaa yi andi lii mooy fukki farata ak ñett yi am ci julli yàlla na borom bi def ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.